Yeah, yeah, what's up, that's good now. Hey, yo, what's up, that's good now, and this? No, dude, that's good now. Yeah, what's up, that's good now, and this? No, the present in my sight, just when you sight again. Come feet, full of your back in me. Come lean your tongue, but feel your death. Come with you now, and let you come. La référence ñi fi taw nak ñoy constituer koñ bi en général xalé yeek mag ñi ñepp ñu quoi bon seulement mobilité représente car on lool moko fa taxaju ñu koy wax dalal la ñam wax vraiment di wone rek permettre da digënté ñet ak mo tabé ni bolé lu ñak na xam nga xam mu na xam ni dama sax xam sax ni may ki wéri wutum rek dal dogal dama yola sama ñu xew mom nak mu suñu waju baax ñi ko fa ko ñi dal dogal mom ne ko xam leen ci ñun mu aw rek bu ñoy ne ci fa dess man kepp kuma andal mom bu waxe dama and ak mom ko ñi nga bëgg ni Je suis un député. Kon politique affaire intérêt xolal feulé ma nga and ak ñëlé fi ma nga and ak anuma ñama andal feulé né loolu xam nga lu muy jur man par lawuma damay xol bërepp ba mu nekk bama nekk man kañ fa jël tek ko ci kanam ma and ak ñom ya may dégg kon ñu déggandoo ko noonu mu mbay mi ak ciowlé ba ñu yobalé ñu xol intérêt dëkk bi ñu def té yalla rek tax suñ ko defut suñ bop lañ koy def wa suñ ko defut suñ bop lañ duñ am kenn ku ñu kaasa fa 5 ans juroomi at duñ am kenn ku tuddu ciaré fay assemblée parce que élection député la pour léral bobu rek ñin dañ ma ko léral motax ma and ak ñi té am na fo xamantene dem nañ fa am ñu netali nañu fekkon na ay jamono fi danaka dañuy wax presque ay all la won agresseur yi ak tafuma ni nekkon fi jamono jiñ fi nek mom mo doon bayyi 3h 4h du matin di dem diko jëflante ak ñom ki ci la bokk lo amul sérex manam damay netali li ñuy wax rek ndax man loolu fekkewumako waye li ñuy wax ci and gi ñuy and ak mom di dem jamono joju la nak dañoo dem ba nga xamanteni njit ñom seen njit moko laaj lan ngeen bëgg mu ne amana ñu genn fi te bari waat na ñoo xamanteni danaka koñ yu bëre sacc yi ngi leen di bëgg ray fi nak danaka buñ leen ray wala ñu déme fi non amna lu ñuy soor ndax xamnañu kër gu bari xaj ci biir wax bañu waxé né amnañu bokk seen biir sal dafa am lum ci tek mbaat no gotu ñu leen kon da ngay gis né ginnaw ba mu défé ci ñom loolu mu def ci ñom dafa def ci ñom ak yar li nga xamantene ay wajur la war légui nak jamono ji mu ibbi ben sal bo xamantene garde rapproché la ko def garde rapproché moy serigne ci danaka bu ñuy genn da ngay gis ñen ñi nga xamantene ñoy yor seen sécurité ci ginnaw mo xam président Bruno jaata xam nañ ko garde rapproché la da ngay gis
ñeneen ak ñeneen ño xamanté dañuy and ak ay garde rapprochée duñu am de tenue nekkuñ ci ki manam dañ leen di jël ñoñu nak dañuy doon ay professionnel yo xamanté ni manam ñom dañuy def formation ba am seen carte yu walé na ñom kat ñi def nañ ko mu ibi ci def formation bo xamanté ni chaque génération da ngay ñew génération bu ci nekk 10 personnes lay doon 3 mois lañuy def formation bi 3 mois inscription bi 300,000 lay doon mu defal ko 10 personnes ci gratuit té 300,000 boko multiplier par 10 3 millions lay doon ki ci suñu ginaaw ci ñi mu ko defal contingent bu jëk bi ci la bok mom mi mu defal len ko jox len sen carte ba ëlë tay ji amana ku len soxla mën leena fay xaaliss bu wex tal ñu koy jëfëndiko ak seeni wajju ci ngeen am fi yalla gënne tay ji ni di len lay denc almer penk bi saw bi wala penk dekk bo xamé ni nak so gënne aduna fi lañ lay denc dekk bobu nga am waaw Votez len liste bi mu gagné tiaré am député su ngeen ko wotelu liste bu ngeen fi mëna wotel so gagné tiaré do am député salam do pour taxaw nan taxaway bu am solo bo xamné ni lepp ci sa xam xam lañ ko jël ba légui ni fu ñu taxaw wala fu ñu doxé ni nan xamné ah damay romb ño xamné nana sensei wala mé do ñëwaat len sal ni nak mé jom mo xam ak la nga defoon ci ñun mo ne ci ñun ba légui kon tay ji bo demone tay ba taxaw ni da nga soxla le municipal moy maire yu ande sey yow bu municipal yi jox lol soti tay bo taxawate ni législative ño ñew nga ni da nga investir kon dañi andat ak yow ñun nak quartier bi lañ am moy koñ bi sax lañ wax quartier bi dafa yaa kon bi lañ am moy gam ñun ben cadre lañ am liñ xef go wax ñun ñep dañ ci fédéréw and ci bok ci liguey parce que ñun li gis nga bo ñe nga ngay fa xamo amul mak amul ndaw ñepp ño bokk ben jotaay ñu non la ni dundé quoi am nga anaka ñepp ñoy and kon ni ci am solo moy li cadre yi déggal ñu ko jëf mo ci dess bu neexa yalla élection bi ñëwé lepp luñ ci mëna taxawé nan ka taxawé ba ndam li nga xamné ni mom nga bëgg comme en tant que titulaire parce que comme suppléant mom moy remplaçant rek bu ki dem partant bu ñewulé ñu ënd remplaçant bi comme lool lay signifier danaka wa deug yalla ñun dañ lay yéene nañ la suma xol and na ak yow pour yow nga dem ba élection yu joté ñu fal la ñu nga nek un député bo xamné ya représenter jaaré vraiment content nañ nañ bu baaxa baaxa baax ci waay di leen nuyu di leen balu ak ci togaay bi ndax togaay ku ne xam na ne neexu surtout nak togaay bu anul ak warga ak suufa bon juste rek di leral ñom li ñu wax yépp loolo am li ci am mooy titulaire ak suppléant man maa fi titulaire di leen fàttali tuuti ci ginnaaw BN bi bi fi jaar te mu tëb caaroy ñàkk député moo tax mu tëb caaroy ñi defar yarax jéggi ñu dem defar mbaam mais bu ñu amoon député dinañu mën a taxawal pour loolu bokk caaroy bokk ci benen bi ci dess li tax mu bëgg doon député peut-être amna ci walu mais sama population tiaroy moma ci gëna ñor ndax lu toll ne tiaroy am presque 70,000 habitants ñun waru ñoo ñak député assemblée nationale buñ ko ñaké rek ñak nañu lepp ndax bala nit di téwal keneen dafa téwal bopam ba paré defena bo yoré ñenti témèr joxé go dépense cœur defena do ko joxé fenen kon lool moy mbir mi bo gisé nak ma gën ko soxla moy tay facteur yi fi dajé dafa bari usine yi nek tiaroy geej new na doomu tiaroy bu fay liggé té pourtant wa tiaroy ño fara liggé parce que ci zone bi la nek mais li ci jitu dañu fora fexé yobbu jeune yi ñu formé len ci domaine bobu ba paré lan mo len di yobbu ñu formé len moy autorité yi fi nek mo xam muy monsieur le maire mo xam muy monsieur le député pour que ñi xol nan lañuy génné yenn fonds ñi formé jeune yi pour ñu mën leen duggal ci usine yi ay étranger rek ñoo ci liggéey kon nañu fexé étranger yu génn fofu jeunesse tiaroy sur mer bi dem liggéey ji fofu ñaarel bi moy geej gi mu ngi ni plongeur yi ñu fay dé suba ak ngor té mënuñu fa ñak dem parce que fa lañuy wuté dépenses nit nak fu muy wuté dépenses mënoko fa téré dem té buy dem risque yi fa nek duko gis gisul danger bi mom la mu gis rek moy nafa am lu mu yobul njabotam kon koku mënoko téré dem fofu
ma bëgg bu ñu yàlla defee député ñi mën leen jël yóbbu leen ci secteur yi ñu dem ñu formé leen ñu jox leen ay diplôme donte mën nañu liggéey bi nag mën nañ ko bu baax mais ay attestation moo leen manqué ba tax mënuñoo liggéey ci bateau yi. Lan moo leen di dimbale nag ñu fexe ñu formé leen ñu jox leen ay attestation. Yow en tant que député nga jógaat dem marine marchande wutal leen ay attestation d' embarquement nga boole ñaari këy yooyu dox nag dugg port dimbali leen pour ñu embarqué leen ci bateau ndax ku ci embarqué ci bateau bis boo ñu bisee dootoo plongé jiwaat fii ci géej yi ci risque yi fi nekk loolu bokk na ci sama objectif ci ñoom plongé moo lii ñu ci bëri tey am nañ jafe-jafe peut être moteur peut être gal peut être mbal ñu ne buñ taxawee assemblée nationale dinañu kaas ba nga xam ne bateau yi di ñëw ci suñu boori tefes gi diwtuñ ci ñëw dinañ leen jox limite boo xam ne duñ ko dépassé buñ leen ne limite bi du ngeen ko dépassé bateau bu ko dépassé buñ la jàppee bu fayee 1 million exemple ñu fexe en tant que député ba nga xam ne xaaj bi moom la état bi di jël beneen xaaj bi ñu yóbbu ko lu mel ne CFAO wala genre bu nit ki soxlee machine ñi mën ko koo jox wala mu soxla gaal ñi mën ko koo jox ñi lebal ko ko mu koy fay ndànk ñu xool li ko état bi mën a baal mu baal ko ko lim ci borom mën a fay mu fay ko mais du ma jël engagement nag ne leen dinaa ci dox ba état bi baal leen ko déedéet parce que nag am na ci loo xam ne faaw nit ki fay ko li ci des état mën ko koo baal mais nag dinañu dem dinañu def démarche yi ba loolu ñu mën koo jot. Beneen bi muy problème ndox mi bi may campagne ci élection maire yi sama vidéo fii laa ko defee ak Abdou Karim mii tey Sénégal jàmm ngir lan fii bokk na ci li ba gën a naqari ci Thiaro yi parce que fii ni muy taawee dafa jéggi dayo moo tax bi ma jotee pour def vidéo dama ne ko moor mu ne ma ma ne ko sa buntu kër lay defee vidéo pour wan waa Thiaro yi ne fii bokk na ci li ma gën a naqari. Kon tey suñu autorité yi dañoo jaawale seen poche ak poche Thiaro yi poche Thiaro yi niñ ko jaawalee ak fii mooy ay séminaire de gauche à droite séminaire boo def hôtel 1 mois wala 20 jours wala une semaine li ngay fay ci ay million kenn xamul nu mu toll million yooyu buñ ko jël def ko ci dëkk bi dina avancé pour man ñi war a defar dëkk bi mooy doomi dëkk bi ndax am nay intellectuel yu fi nekk am nay ingénieur yu fi nekk am nay technicien yu fi nekk nañ leen dajale ñoom waxtaan ak ñoom laaj leen lan nañu mën ci dëkk bi ñu dégagé fonds yooyu ñoom ñu defar dëkk bi mais nag bu ñu toogee ci fonds yi kon waa dëkk bi tamit duñu sawar pour defar nit ki war a jóg defar jox ko lu mu defar jox ko moyen jox ko lu mu mën a yóbbu ci njaboot ndax looloo ngi fi nag de xaalis boobu mu ngi ci dëkk bii bu leen foog ne maire bi amul xaalis de maire bi presque mu ngi déroulé ci 1 milliard li ko manqué tuuti la de fonctionnement kon 1 milliard yi ko manqué tuuti loolu xëy na ci Thiaro buñ ko fi defee mu am fu mu feeñ nañu dégagé salaire yi ne lii mooy salaire ouf ñi fi liggéey lii mooy peut être cas pour cas sociaux yi nga xam ne bu ñu amee problème lii moo ci des nañ ko xam ci Thiaro léegi am lu ci feeñ mais bu fekkee ne naa nga naan damay xaar état moo war a def lii état moo war a def lii ma ne bay ci sawewu tànk nit ki yow yaay commencé état soog a ñëw xam nañ la lu bëri peut être commune bi mënu ko mais bu defee effort résultat am yaa ngi fi juróomi at boo xëyee def téeméer suba nga def téeméer gannaaw suba balaa juróomi at yi di mat di nga matal lépp nañu waxante dëgg dëkk bi nag ñun ñoo koy def far am naa fulla bi nag am naa fit bi am naa xam-xam bi waaye bu ngeen ma ko joxul mënuma ko defar wala enlazim soxluma xaalisu maire yi pour sama poste billahi wallahi tallahi soxloo ma ko li ma soxla mooy Thiaro yi na rafet ba ku ñu gis naw looñu man loolu mooy sama objectif ngeen yaakaar di xëy di dem ci géej imaginel benn kër juróomi di nekk fa ay góor xëy dem géej gaal gi réer wala gaal gi dig kër goo kan moo koy dundal après mais nañu fexe ba nga xam ne bu ñett ñi demee géej ñaar ñi liggéey ci kaw bu géej gi kaayee ñaar ñi liggéey ci kaw yor kër gi il faut ñu am yu ñu créé pour nit ñi mën ci sentir seen bopp dëkk bi ci sentir ci boppam maa ngi leen di tàllal noxo nag pour ngeen voter ma mën a représenter Thiaro assemblée nationale ma mën a sol sama dàll dugg ci fi ñu war a dugg pour doomu Thiaro am liggéey parce que tamit loolu boo nekkee autorité nga ko man mais boo ko nekkul mënoo ko nii nii bureau bu ma dem fëgg dañ ma naan yaay kan mais su ma fëggee ñu ne kan ma ne honorable député wala monsieur le maire
su baba sama soxla man nako fa wax dina faju ñi baña jaawale liñ ñi denk ak liñ mom pour baña guddal kaddu gi parce que guddina mais ma ngi len di wo ke ngeen jappale ma man nek député te yit ma ngi sentu élection municipale yi di ñew dama koy xëccé pour nek maire Thiaroy parce que dama bëgg défar Thiaroy mais nak ma ngi ci wo kenn ku nek ci yeen mu participer ci pour que ñu mëna défar Thiaroy lool mo nekkon sama téway fi tay bi ci top moy comme niko séré di défé man awma xaaliss bu may may nit ba mu dess ki am soxla ñew déma lama ci man ma def ma dox ba gis kuko soxla lama ci man ma def ko waye ñew génné fi 500,000 de gauche à droite né am len def len ci nangam man awma lool té du mo len ko diggé damay fenn bu ma amone 500,000 yuma len di may ma commencé défar yoonu marché bi yoonu marché Thiaroy Guedj bi bu ma amone tay 500,000 yo xamné mën na ñew may len ko ma commencé ndax moko défé tay suma ma def bu yagge yoonu marché bi dina ci kon nak yena mo mëna timbali ma am fond yima bëgg yima mëna défaré limay défar Thiaroy moy lan moy ngeen jappalé mo hôtel pour me réussir suma mission ñun ñëp ñi and réussir ko di djéggul waat bu baax ci cadeau bi li ci djub suñu borom la li ci deung man la ngeen balan ma ak ci togaay bi ngeen tok vraiment metti na di remercier nak mor kama di remercier aussi Abdou Karim Ndiaye parce que bu muy and ak man sentuul ci man dara élection municipale man na andal bu mu jeex tak mor kama mi momit nonu soxnam fi yep non lañu andé won ak man sans intérêt donc niñu andé won bé passé ma ngi len ci wo wax pour ñu andat ci bi yoon non bu yalla dogalé ñi am ci ndam ku ci nek nak bu baba la ci soogu gis bopam ndax bu baba nak ngeen xamné sékk ngeen ko ak gor sékk ngeen ko ak un militaire waxuma waxo politique politicien man je suis militaire motax suñ ma wax né politicien nga sax damay xawu gis sama bop ndax politicien dañu mëna fenn luñ la wax du deug sank rek école de ci suba dañ fa nek di liggéey pour nettoyer école bi ñun dañu ñew man ma fa jitu buret yeb mako gaddu vidéo yaangi fi wallahi lazim amul benen nit bu fa gaddu buret dem soti souf je suis le seul ko xamné presque 15 burwet mako djel dougal ko soti ko ci bir tare fiñ ko wara defar yeb ñi defar ko politiciens ba ñu xam nu ñu def garé sen auto wacce sen pel rangalé ko djel sen image ak sen photo rangé wat sen pel tal sen auto dem sen yoon lool nak mo tardel suñu rew mi nax biñ ñi nax ñu defena loloy deug ay katch kessé la bari dougal ko ci réseau social buñu bari dougal ko ci réseau wone nañu nettoyer école 2 té dañuy katch politique politicien nañ ko bayyi ñi djublu ci deug té yalla rek taxna wa salaam jeer ngeen def Yeah, tell me what's the best now. Yo, what's the best now in this? No, the best now. Tell me what's the best now in this? No, the present in my sight. Just when you sight again. Jump feet full of land you back in me. Come lean your tongue, but feel your jet. Damn, what you know, the land you have. Just when you sight again. Lañu bakini gëm liñu doon ba fiñu jé ñu wut ci ndaw dalañu xam